ñu dem assemblée nationale vraiment moom mi ngi défrayer la chronique depuis ay plainte jib na tey ginnaaw bi nga xamante ni dóor nañ la députée bi nga xamante ni moom moo di Amy Gniby Ndiaye moom mi ngi wax que ni mi ngi ci état bu critique ginnaaw annonce couleur yi ba ñu ko wanee ci installation bi mu mel ni jàmmaarloo gi dem na ba jéggi dayoo tey buñ ko nemmeekoo ba ñaari député yi fi mu nekk nii sax ñoom itam contre plainte ñu ngi koy waajal jëmee ko ci député boobu di Amy Gniby Ndiaye tey ba nga toogee def jàngat xool mbir mi fi mu toll ba ñaari cas yëpp génn tey mel ni ñu ciy jàmmaarloo ban jàngat nga ci def. waaw Amy Ndiaye Gniby yow nag yaa ngi may jëlal temps. waaw loolu man li ma fi indi. loolu il faut nga jaar ci balaa ñoo jël Ousmane Sonko seen jàkkaarloo man loolu moo ma tax a jóg parce que mooy bës bi yi ngay wax ay Amy Ndiaye Gniby yëpp bës yu màggat la Amy Ndiaye Gniby bu la waxee ne mi ngi ci cas bu critique ci hôpital bi du dëgg. ah bon ah oui man maa la ko wax bu fekkee yow ci moom nga ko déggee ne ko sëñ Bara weddi na ko ku ko wax waxul dëgg. nekkul mi ngi waaj ñàkk doom ji. dama ne la. bu moyewul sax yow kan moo la wax dafa ëmb. ñoom ñoo ko wax. non waxuma ñoom dama ne kan moo la ko wax. ñoom ñi waxuma ñan xam nga yow yéen da ngeen déggul olof su ma ne la woon ñan ñoo la ko wax. waa Bennoo ñi muy. waaw man nag xam nga waa Bennoo du turu kenn bu ma la joxoon portable lettre ne la joxal waa Bennoo da ngay wax kan laa koy jox. te am na benn kan moo la jox yow dama ne kan moo la wax ne la man Amy Ndiaye Gniby dafa ëmb kan la. ñi muy bokk noonu liggéey. waxuma ñi muy bu ma wax ñi muy kan moo la ko wax. ah waaw lii mooy fake news boo bëggee dégg-dégg Amy Ndiaye Gniby. maanaam ñoom lu ñu wax Amy Ndiaye Gniby loo mii jëkkëram. am na làmmiñ na bind wala mu wax ne moom jabaram dafa ëmb. wala Amy Ndiaye Gniby moom ci jëmmi boppam na taxaw mu ne man Amy Ndiaye Gniby dama ëmb. wala médecin bi ko doon faj na bind tàppee ñu xam ne médecin diw mi nekk principal wala mi nekk la daan teg moo wax ne Amy Ndiaye Gniby mii ma doon faj dafa ëmb. wala mère Mbay mii yaayam nga xam ne maa ko jur sama doom la dafa ëmb ñeent ñii ñoo mën a wax ci ëmb jigéen. da nga xam bu baax Amy Gniby. dama ne la waxuma ne tooguma pour man tooguma Amy Gniby ku siiw la meeru Gniby la Gniby ak Touba du dara loolu yëpp leer man Gniby dem naa fa téeméeri yoon ak juróom fukk ñëpp kay. Amy Ndiaye Gniby xam naa ko bu wér xam ndeyam xam doomi ndeyam xam baayam xam yi mbaamam xam léppam dama ne la Amy Ndiaye Gniby laa la wax du taxaw Sénégal taxaw man ma nekk fii Sénégal di waaxu mu naan damaa ëmb na ko wax bu la neexee na nga ne ñoom ñoo ko wax loolu du concerné wu ma man du ma wax ak Malick Diop ci ay ëmb Amy Ndiaye Gniby Malick Diop xamul Amy Ndiaye waa APR yii di wax ni xamuñu Amy Ndiaye liste parallèle la demee ci député gii kii laa wax ñu mu tuddati élection législative mairie locale gagné fa loolu moo tax biñ ñëwee législatif mu bokk ci liste bi. Jéggi Diop te bii mooy deux dafa ëmb. kan Jéggi Diop waaye kuy Jéggi Diop. mi nga xam ne moom mooy yor luy protéger. waaye dama ne la bu ko Jéggi waxee ne ko sëñ Bara nee na waxu dëgg man maa la ko wax téléphoné ko nga ne ko Cheikh Bara Ndiaye ñëw na Seneweb nee na waxu dëgg parce que moom bu dee ndaw si dafa ëmb du moom moo ko koy waxal. Amy Ndiaye Gniby dafa def loo xam ne wax wane ëmb moo ko gën a gaaw xam nga li ma la wax ko ëmb da ngay am ordonnance di nga am carnet di nga am dara leneen loo mën a wane lu dul jël sa carte d'identité di wane ne 81 laa juddu kon mën a poosu ma boo mën a poosul qu'est-ce que yow mën a poosoo mais est-ce que da nga ëmb est-ce que keneen dafa ëmb jigéen ju mën a poosul rek léegi da nga buñ la dóoree ëmb nga alors parce que xam nañ ne assemblée nationale xeex moom dañ doon xeex moom loolu moom taxul procureur di fa ñëw. parce que seesu ceena ba moom lay waxee nii mooy certificat d'hospitalisation. lii daal gannaaw bañ ko dóoree. gis nga ci ëmb. mi ngi nii ñu ne Amy Gniby Ndiaye. mi juddu. 21 décembre 81. ñu ngi ko hospitalisé. le premier 12e mois 2022. ca maternité hôpital principal bu Dakar. ginnaaw traumatisme abdominal boo xamante ni am na ko. donc ñu ne. ñu yóbbu ko kon ci l'hôpital ba defal ko examen obstétrical boo xamante ni daanaka jëmalee nañ ko ci wàllu woowu noonu defal ko ab échographie boo xamante ni gis nañ ko jëmee nañ ko ci sac gestationnel bi nga xamante ni moom la ñu gis ab embryon mu nga woon ca biir embryon mooy lan mooy doom bi door a formé waaye waxul ne dafa am waaw loolu yow daal damaa bëgg kay nga wax ma ci kayit wi man xam nga liiruma kayit wi maa ngi koy doog a gis mais man xam nga man xawuma kayit wi xam nga lan laa xam man xam Amy Ndiaye xam jëkkëram xam ndeyam xam baayam xam këram xam yi najaayam xam léppam damaa bëgg nga wax ma ne ma kayit wii li ma ci mën a liir daal mooy docteur
Nomba Ñang xaw ma moom moo ko wax. Ndaama Ñaa moo ko def. docteur Ndaama Ñaa moo signé moo ko tàppe. waa léegi jëlal kayit wi nga date ko xanaa dina am doom ci dëkk bi. waaw jeex na man kay non dama ne la parce que man Amy Ndiaye ñii bi bu la bëggee gëmloo ne mi ngi principal ba tey loolu laay xaar. dama ne la man soo pop dama ne la sëñ bi Amy Ndiaye indiwuma fi dama ne la jëlal lii nga denc ko nga date ko nga toog xaar. waaw bu dee xanaa balaa am 2 ans ci kanam. dana bu dee ëmb bi wéy na waaw. wasalaam Amy Ndiaye bu fekkee dafa bëgg a gëmloo nit ñi ne ma nga principal depuis keroog ba tey ma ne la loolu du dëgg su ma ci waree wax nag dinaa ci wax mais waxuma ci ak air bi quoi damay bàyyi ba ay nit taxaw yu ma xam yu mën a identifié wu mën a jël seeni responsabilité wax ci nit suñ ci waxee man dinaa la wax li tax ma ne leen waxoo leen dëgg yéen. fii kay leer la. oui toogoon naa fii nag ma wax la ci El Hadj Diouf weddi ko. du ko weddi du ma weddeti de man nee naa la borom caaya du ma weddi borom pantalon du ma weddi. occasion bu la neexee nag nga nekk ci internet bi baara lee mais li ma lee doo ko génnee voilà man moom sawaay su may wax moom moo garabu penc léegi kenn du ko suukar. non dama ne bu la neexee daal nga bind baara lee mais doo indi li mu lee voilà comme neex bindal nag loolu yomb na. Cheikh Bara mu ma rek ma centré Cheikh Bara lii soxna si dama laa wax ne la. parce que dama laa wax ne la man maa la wax ne la dama laa wax lu leer li ma la wax ci Amy Ndiaye Sénégal gii doo ko dégg ku la ko ci wax man da ngaa yaakaar damaa jógee nii rek ñëw fii toog di wax Amy Ndiaye bu la waxee ne mi ngi principal depuis keroog nekk ci problème wérul loolu du dëgg. donc da nga jàpp ni ku monté la. li ma ci non loolu lépp ay accusation la ay wax la. dama ne la man Cheikh Bara su Amy Ndiaye wala ndeyam wala jëkkëram wala médecin bii taxaw affirmer ko ma taxaw man wax samay wax man li may wax te su ma ko waxee man du ko kenn du ko weddi ñoom ñun lañ bëgg a nax mais mënuñoo nax ni mën nañ nax ñi leen xamul mais mënuñu ma nax man. doy waar. c'est faux parce que bu Assemblée nationale dama ne la bu fekkente ne dañ faa dóorante loolu tax procureur ñëw fa. dañ naan leen topp leen fii. il faut ab ëmb non pour mu garaaw il faut ab ëmb nekk ci. dóor nañ jigéen ji dafa ëmb parce que Mame Diarra Fam lañ njëkk a dóor. waaw njëkk a dóor est-ce que voilà non il faut ndaw si xam nga noonu ndaw si pour procureur mën a autosaisir. il faut ab ombro xaw ma lu ñu ko waxati nii. nga yow ñemee woo sax wax ne dafa nekk en état de grossesse waxal. bu subaa embryon boobu xam nga lan lay tudd fibrome. mais oui non dama ne la bu subaa danaa la dafa fibromoon ma defee ne doom la. président de l'Assemblée nationale moo jàpp ni lii fi am jéggi na doyo ndax dóor nañ jigéen mais foofu. loolu daal su ko neexee Mame Diarra Fam xanaa du femme moom. moom mi sant Fam boole ci. waaw femme la Mame Diarra Fam du femme. femme la Omar Sarr bu ab bii nekk ministre tey dem na Assemblée nationale xeex ak jigéen yi. Benno Bokk Yaakaar yi laa wax de booba mi ngi PDS. Cheikh Seck moo leen ëffal. ñu nekk ci biir bureau bi ñuy defee kii bi réunion yi. commission d'enquête yi fa lañ xeex ba jigéen ñi di jàpp ci kanamam moom mi léegi maa la ko wax te jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar yi te li ma la wax nii maître El Hadj Diouf fekke na ko. ñu ngi koy rappeler mais Cheikh El Hadj Diouf fekke na ko mooy dernier législatif bi El Hadj Diouf nekkoon député billaahi moom du ko weddi fekke nañu dóor Omar Sarr ba jàpp ci ay awraam te jigéen ñi Benno ñoo ko def. xeex amul dama ne la Afrique du Sud boo leen laajee seen aada ñun ni ñuy waxee tamxarit Tabaski Korité dañ naan ak ñetti xeex Assemblée nationale assemblée bañ ko amee ba tey chaque année danañ am ñetti xeex yu metti France def nañ fa ay loi dëkk ba tàng ba àgg ci ñiy fekk député biir këram di ko xeex di ko violence am na France Ukraine gii tey nekk ci guerre mooy assemblée bi gën a tàng ci àdduna boo ko xoolee ay Jordanie Allemagne Suisse amul benn assemblée nationale boo xamante ne dañ fay dajaloo opposant ak pouvoir ñu nekk fa te xeex amul. mais léegi loolu mësul am mais da ngay continuer ni luy xew. ñaaw na te baaxoo Sénégal même bu dee am na fi dama ne la bu fekkente ne xeex dafa baaxul. seesu APR mooy sees bi ñu dàq xeexee ci àdduna. yow ñaata yoon fii pencum ndaw réew la dama ne la waaw dama lay wax taxawal rek xanaa ña fa nekk foofu duñu ay jigéen. ñaata yoon nga dem seesu APR yow di couvrir ñii xeex ba dañuy ñëw di tëj sa caméra nii pour bañ nga film li ñuy def. bërki démb Mbàkke Aly Ngouille Ndiaye dafa toog ñu xeex ci kanamam xeex bu tàng ba deret tuuru théâtre verdict bu Mbàkke Aly Ngouille Ndiaye ñëwoon na fa ca avant local ya ñu xeex ba taal lacrymogène ci comme salle bu toll nii ci biir salle bi seen sees bii bërki démb Sahara Iyane Thiam xanaa du jigéen mook Tamsir Soxna seen xeex bu metti bi ñu xeex fii ci local yi da nga koo fàtte Aline Ndoye bi mu demee Médina ci Bamba Fall en tant que ministre de la République ñu humilier ko dóor ko sànni koy ban da nga koo gisul bu leen ñu yàpp ñun ci réew mi lañ nekk manipuler ñu kenn mënu ko ay dóor jigéen lu loolu.
da ngay waaye dama ne la luy cautionné mooy lan man da ngaa kaan ay dóor jigéen ak yooyu dama cee nekk man bu may bañ xola violence lay bañ. mais violence faite aux femmes loolu amul. mais Sëñ Bara. yéen xam nga lan jàppoon ni lii day gàkkal tey deru Sénégal ndax bu ñu gisee fi mu ne. même xam nga lan mooy gàkkal xam nga la voilà nag man fii laa wuteeg nit ñi man dafa mel ne man. ñu ngi viser suñu assemblée caricaturer suñuy député ci jamono ji nga xam te ne. soxna si xam nga lan la ñuy caricaturer Sénégal nag. xam nga mooy procureur bu dem ba fekk ay député yoo xam ne askan ñoo yeewu 7 heures suba sëlmu ñu jël ay budget milliards teg ko ci ay élection askan wi dem éliral seen bopp ñi leen neex ñi bëgg ñi féetale leen ci assemblée nationale ba ñooña dem fa di défendre seeni droit procureur fekk leen fa di am ñu muy jàpp ci seen biir loolu mooy recul démocratie te gis nga bu ñu doon dem bay noté point yi ñuy jox nit ki ba xam ndax am na dëkku démocratie jàpp Pape Alé Niang gi la ñuy wax ak jàpp gi ñu jàpp ay député yoo xam ne dañu leen a élire ñu nekk assemblée nationale surtout que nag ci jamonoy plénière gis nga bu fekkente ne dañoo toll ci wate budget député dañ ko jox kaaraange parce que dañ la yow man boo nekkee député man nekkuma député nekkatoo sama moroom parce que dañ la élire ay nit ñoo dajaloo fal la kon fileeg fal yow googu la nit ñi fal man mënuma la sax porter plainte ñu yokkaat ko nag ne même bu fekkonte ne dañ laa bette ci flagrant délit sax ci jamono yoo xam ne dañuy wate budget moom kenn mënut a jàpp député na prime loolu gis nga dama fi bañ a nekk di wax ay waxu droit ak lu ma xamul loolu noonu ngay gis ñu violé ay loi dugg assemblée nationale mi ngi mel ne xam nga li ñu def nii lan lay nurool Modou Lo ak Eumeu Sène ba ñuy bëree Eumeu Sène dóor Modou Lo mu daanu bu dee woon foofu wala mu jóge fa am leneen lu ko dal est-ce que yoon dina dem toppi Modou Lo di ko jàpp seen saako yooyu ñaari mbër bu ñu fi duggee dafa am immunité boo xam ne am nañ ko parce que état moo leen jox licence ñoom ñaar dañoo am immunité boo xam ne saako yi rek nag moo leen ko may saako yi mais bu ñu génnee mais gis nga dóor woowu ko Modou Lo dóor su ko dóoroon ca Pikine ci kaso bi lay dee parce que biir assemblée dafa am immunité bu fa am boo xam ne amul ci mbedd mi nañ bàyyee assemblée bi ñuy caxat-caxatee est-ce que xam nga ne c'est la première fois ci àdduna laa wax ba àdduna bépp ay policier dugg ba ci biir assemblée nationale Sénégal la njëkk a am xam nga loolu est-ce que xam nga ne amul waxuma la Sénégal àdduna laa wax àdduna bépp benn policier du dugg ci biir parce que policier bi mi ngi mel ne borom kër gi ci waañ wi ñuy toggee di ko indil ak salle bi ñuy añee bokkul fii la ñuy toggee loi yi député yi ñooy togg loi yi ministres yi ak président yi ak juges yi ñoom dañuy exercer loi yi député yi tëgg kon foofu ñoom waruñu fa dem loolu mooy séparation des pouvoirs dégg nga loolu moo am gis nga àdduna bi bu ñuy waxtaanee loolu la ñuy waxtaanee est-ce que xam nga ne Ablaye Wade nekk na Sénégal ba jóge fi musul dindi mbalaanu kiirlaayu député bu la député wala askan yu falee danaan kii de askan ñoo ko fal kon mbalaanu kiirlaayam man du ma ko laal yaa ngi may waxtaan loolu woo xam ne indiwuma fi Ablaye Wade musul laal mbalaanu kiirlaayu député Macky Sall bi mu fi toogee ba tey ñaata yoon nga xam ñu dindi ko mbalaanu kiirlaayu député Khalifa Sall Ousmane Sonko Omar Sarr Ablaye Balde Ousmane Ngom juróomi immunité parlementaire u député dindi nañ ko arrêté Abdou Bara Dolly député la ñu tëj ko ci kaso bi ak immunité parlementaire am bi ko xam ne loi Sénégal moo ko jox ñu xottim immunité bi tëjaale ko tëj fi Ahmed Aïdara non astaghfirullah Mame Diarra Fam député la immunité parlementaire ñu tëj ko jël Déthié Fall tëj Macky Sall li mu toroxal assemblée nationale amul nit ku ko mës a toroxal assemblée nationale li mu toroxal député nit mësu ko def député fii ci Sénégal kon bu leen ñu yàpp naan dóor na ko wéq na ko def ko lii assemblée bi moo jagadi woon feebar liñ fa xamoon dama ne lañ fa xamoon mooy benn député la askan wi daan am muy Ousmane Sonko wala El Hadj Diouf wala diw mu nekk fa au moins dañ naan buñ xëyee di def plénière ba ngoon dinañ am benn yoon boo xam ne nit moom dana fa wax luñ mën a dégg quoi. pourtant am nañu jamono ji ñuy wax luñ mën a dégg. waaw léegi nag ñi ngi waaw léegi nag dama ne la xam nga nag xam nga lan la mi ngi mel ne nga yor sa jëkkër di ko fontoo mu takk wujju anti wujju wi amul fii jigéen ñi di coow nii koo ci takkal wujju muy xeex ak moom waa Benno Bokk Yaakaar nag dañoo nekkoon ci kër gi di daagoo
askan wi takkal leen wujju andi leen ñuy xeexoo mooy yéen jigéen ñi bari wax li ngeen nekk ci seen kër yi violence yi ngeen di wax yéen a ko dàq ñëpp ku ci sa jëkkër am wujju ngeen matt ko lañ set ko xeex ak moom parce que wujju nga bëggul mu nekk ci biir kër gi na ngeen xam ne nag li leen di jaxase loolu dong mooy jaxase waat député yi mooy ñii 120 député la ñuy doon opposition bi nekk 15 dañoo mën a xeex wala ñu xulo 15 du xeex ak 100 tey nag askan wi ñoo jox ñoo jël député opposition bi nekk 83 moo tax ñu bëgg député pouvoir bi nekk 80 kon nañ ko takkal wujju ñu égalité léegi nag comme ni ngeen ko comprendre rek comme ni ngeen di amee wujju rek bu la rombee nga naan di aj sa tuñ di bu dof loo nga fekk ko ca waañ wa xorom cinam di ngeen di defantey bagage loolu rek moo nekk ensemble waaw ku jegi ci kër yi moo nekk ci ensemble ma bañ la téye point boobu ñu dem ci li nga xamante ni déjà yaa ngi ma ji